baax dinañu ci jàngat ak moom gannaaw bu ma la delluwaatee nuyu xëy na ni ñu ko waxee caution bi ci mbiri Khalifa Sall bañoon nañ ko ca ndorteel la mel nañ ni léegi ñu ngi jël beneen yoon gannaaw bi ñu melee ni procès xëy na mënatu la ñàkk ci yëf yi. waaw xam nga Khalifa moom sax boo seetee wax dëgg neex yàlla moom bëggul woon mbiru caution yi ndax dafay mel ni kon tuuma bi ñu koy tuumaal daf koy xaw a dëggal tuuti. moo tax ñoom ñu ne mbir yi du bor booy fay wala xaalis booy delloo ci palaasam maanaam xaalis booy gaar la foofu tege ni fii ñaan ba ñu may la bàyyi ndéggandiku nga mun a seetaat say mbir taxawaat waaye xam nga Khalifa aussi li nga xam ni mooy àq ak yelleefam dañ ko salfaañoo ci njëlbeen nga maanaam moom yoon daf ko mayoon rek ginnaaw nekk na député ñu bàyyi ko mu dem assemblée toog fa toogaay ba bu ñu mudee kiir laayam ñu mun a ko taxawat kanam juge bi atte ko loolu amul lii nga xam ne nag moom lay def nii mooy lu mënta bañ a def la ndaxte wax dëgg neex yàlla kaso moom kenn ñaanu yàlla des ci lu yàgg ba nga xam ne nag ne ñi ngi yaakaar ne xëy na lii bu fekkee ni ñi nga xam ne ñooy avocat am fexe nañ ba moom Khalifa jaay ay këram ci li mu wax ne jaay na ñeenti këram ak alal juñ ko jàppalee dugal ko ci cautionnement bi ay mbokkam ak xaritam waaye nag yoon dafa sew ndax ci code pénal bi am na ci ay dispositions yoo xam ni mën nañu may ñu téye ko fii ak instruction bi jeexul ndaxte affaire détournement la maanaam xaalisu nguur gi xaalisu askan wi bu fekkee da nga ko jël nga def ko nga jëfandikoo ko noo ko war a jëfandikoo. mën nañ laa téye feek instruction bi jeexul mën nañ laa bañ a bàyyi donc ci ñi nga xam ne daal moom laa ko jàngate ci ñi nga xam ne ñoom seen xel dafa màcc ci loolu xamal nit ñi daal ne mën na am sax bu joxee caution bi mën na bañ a génn te loolu wax dëgg ne xel dafay xaw a dis ki kon caution bi méngoowul ak liberté en attendant ñu delluwaat nañ ko xëy xool avocat yi lu ñu xëyee ci wàllu xibaar gannaaw seen jàkkaarloo ak journaliste yi Habib Faye lañu fa yónnee Habib maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax Adi. dafa ni jamono ji ñu ngi fi nga xamante ne it mooy collectif bi ñuy dajale mbokk Khalifa Sall xaritam am di jàmm ak njëge ñaale ñoom ñoo dajale alal bu bëri ngir rek ñu mën a fay li nga xamante ne moo di caution bu Khalifa Ababacar Sall ci caution boobee ku ci nekk yéy nga yàbbi wax ci li ni mel te it ñoom jamono ji ñi ngi xaarandi lii di liberté provisoire ndax Khalifa Ababacar Sall am ko waaye tam liñ sukkandiku ci kenn ci ñoom di Barthélémy Dias moom nee na amu ci yaakaar benn yoon ndegam amu ci yaakaar ñu xool ana yan tontu la ci tontu baax ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. ana lu tax amoo ci yaakaar. dama ci amul yaakaar parce que dossier Khalifa Sall lu ci am du mbiru justice dossier Khalifa Sall luñ ci rax mooy mbiru làmbe mbiru tappale ak mbiru galgal pour Khalifa Sall bañ a fekkee élection présidentielle 2019 wax naa ko di biraat wax ci nee naa procureur de la République moomul boppam te wane na ko doyen des juges moomul boppam te wane na ko agent judiciaire de l'État moomul boppam te wane na ko dëkk bi tey yaakaar nañ que ni que justice am na ci ay magistrats yu comme seen bopp wante am na ci ay magistrats yu ci ñàkk fayda bu jéggi daye te ñooñu Macky Sall mooy def loolu yi def loolu may wax te wax ci duñ ko raay moo tax ma ne justice boobu moo xam procureur boobu ak doyen des juges boobu bu ñu tapé Khalifa Sall ci liste bi ba liste boobu ñu validé ko code électoral mayoon na Khalifa Sall mu génn am sañ-sañ dem campagne ñu bañal ko mooy ñu njëkkee daal di violé waaw Khalifa ñaareel bi mooy ñu fal Khalifa Sall mu nekk député ñoom ñu ne Khalifa Sall amul immunité parlementaire dem ba ci biir ne déet il faut ñu daal di yëkkati lii di immunité te loolu mooy ñaareel bu nga xam ne ni dañu daal di violé ay droit wu Khalifa Sall bii nag mooy ñetteel yoon bu ngeen xam ne ne mbokk mi ak avocat yi dañ ci am yaakaar man lu ma wax du dañ dama ne mënoon naa ci am yaakaar ci kaw procureur ak doyen des juges moom seen bopp wante lu ñu gis tey Sénégalais yëpp seede ne que lii jaay doole moo tax ma ne la aw ma ci yaakaar parce que si di président Macky Sall lu mu def législative mooy tànn ay Sénégalais yuy wote ak tànn ay Sénégalais yu dul wote kooku mu def ko mu am ci ndam même su nekkee ndamu sàcc mais mu am ci ndam lu mu nam def nag di yoon mooy tànn ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk candidat ak ñi nga xam ne du ñu nekk candidat te loolu foog askan lu jàppee ko loolu dëgg loolu ndax ñu xam ne ni xeex bi seen xeex. jaajëf mu nekkoon Barthélémy Dias jàppal ne tamit jamono ji ñoom ñi nga xamante ñoo di collectif mobilisation de la caution pour la libération de Khalifa Ababacar Sall ñoom daje nañ te it waxtaan nañ ci te di xaaral nit ñi nga xamante ne moo di procès bi ngir ñu mën a àtte Khalifa Ababacar Sall waaye laataa loolu ñoom ci seen bopp ñi ngi xaarandi liberté provisoire bu Khalifa Ababacar Sall. Habib. waaw
Habib caution bi nekk na xaalis boo xamante ni lu takku la wax nañu ñaata kër la ñu ci dugal xëy na bu dee sax yoon yenn saay espèce lay wax nañu ñaata kër la ñu ci dugal ak nu ñu mobiliser wu noonu daal. li ñu mobiliser bokk na ci ay biens immobiliers waaye tamit ak ay xaalis ñoom nee nañ bañu ñu sax ba si daan nañ def li nga xamante ne ay quête la ngir rek ñu mën a dajale lii di xaalis boobu di caution bi te toll na ci 2 milliards waaye li toll tamit ci 1 milliard 800 millions ci suñu koppar ñoom tamit dajale nañ ko waaye tamit leneen moo di rek naraguñ leen koo nangul ndax tamit bi leen mbir espèce lañ ci xaarandi nekkul loo xamante ay biens immobiliers lañ ci xaarandi en espèce daal la ñuy gën di demandé waaye ñoom lànk nañ tëdd ci suuf ne la ñu am loolu la ñuy joxe ndax tamit bi la yoon nekkul bu njëkk ngir rek benn homme politique moom mën a déposer lii di caution te it nangul nañ ko ba sax ñoom joxe nañ ñenn ci ay exemple ni ci mel ni madame Guèye ni ci mel ni tamit kii di Aïda Niong ñoom ñooñu exemple yooyu yëpp joxe nañ ko waaye tamit ne Khalifa Ababacar Sall bi bosam des na ko war a mën a nangu. mi ngi noonu Habib Faye ñu koy gërëm di ko sant moo ñu doon toppal jano bi ak journaliste yi mbokki Khalifa ak ay awkaam déposé nañ ko te amul ñu ci yaakaar lan moo tax kon ñu jël yoon boobu. waaw xam nga yoon bi li tax ñu jël ko mooy dañu xaw a ñàkk pexe ndax lépp loo xam ne maanaam recours la def nañ ko saa yi ñu ko defee ci doyen des juges cour suprême ak fu ñu jaar yëpp gars yi ne leen loolu mënta nekk Khalifa daal mënaguñ ko bàyyi ni ba nga xam ne caution bi rek moom lañ am yaakaar ni lu mu néew ne xëy na buñ ko dajalee ñoom dem nañ ba dajale sax lu mat ñetti milliards ci seen i wax. ne loolu xëy na bu ñu ko joxee ba mu xam ne weesu na sax li nga xam ne moom lañ koy toppee am nañ yaakaar ne dañ ko war a mën a bàyyi waaye nag xam nga yoon dafa sew yoon li ñaan yoonu tubaab dafa sew ndax yoonu tubaab mën na tëj buntu fële tëj buntu fële ba nga xamee tey jii bu fekkee ne topp nañ ko ci wàllu cour ci code pénal bi comme dañ ko jiiñ ne dafa luubal xaalisu nguur gi war nañ ko mën a jàpp téye ko ba instruction bi nag pour mu jeex ñoom ñoo ko war a tëj te ñoom ne woon nañ fi sax ne instruction bi tëj nañ ko ba yëpp mat na ba fi mu nekk nii des lu àtte ko léegi ñi ngi gis ne ba léegi instruction mi ngi continuer di wëy ba nga xam ne jàpp bi ñu ko jàpp ndéganu gi ba léegi mi ngi ciy wëy loolu daal xaw na jaaxal xel yi tuuti li nga xam ne nag moom ànduma ci Barthélémy Dias mooy mënuñu wax rek ne mbiri politique la ndax am na nag ci mbir yoo xam ni wax dëgg neex yàlla am na ci wàllu luubal boo xam ne feeñal nañ ko Khalifa moo war a dindi tuuma yooyu ci sama gis-gis man wax nañ ko tey jii ñu ngi koy ñaanal bàyyi bi ndégandiku caution bi du ni rek teg na loolu dinañ ko bàyyi mais bu fekkoon bàyyi nañ ko lan la ko mën a jural mu génnaat en attendant xëy na mu dem ci àtte wala déet bu fekkee ni moom bàyyi nañ ko mi ngi dépendre rek ci li nga xam ne anam boobu lañ ko teg ngir bàyyi ko bu fekkee dañ ko bàyyi jox ko liberté provisoire moom député la de toute façon député bi moom ki mënu ko dindi ndax ba léegi amul benn procédure de déchéance maanaam fépp pour ñu jaar ba teggi li nga xam ne moom mooy mandat député bi loolu àggaguñ fa ndax loolu pour ñu àgg fa dañ ko war a daan bu ñu ko daanee daan bu jéggi dayoo léegi article 61 ci constitution bi état bi may na ko mu ñaan ñu dindi ko ci député bi mën nañ dem sax ba lii mu nekk maire Dakar ñu dindi ko ci moom waaye comme àggaguñu foofu député lay nekk rek day dem doxi ay soxlaam dem di assemblée nationale toog di doxi dem dellu maire ba di liggéey politiquement génnaat gisee gars yi ak yooyu est-ce que mën na yëngalaat tuuti géew bi wala. waaw mais xam nga loolu dina yëngal géew bi ndax Khalifa fi mu nekk ñëpp seen militant mi namm nañ ko ñi nga xam ne ñenn ci opposition bi ñoom tam yàkkam ci nañ gis ay ñooñam ci bokkam bëgg nañ koo gis moom Khalifa bu génnee du doon rek benn waay buy dox ci mbedd mi dem donc wax dëgg neex yàlla su génnee am lu muy indi lu muy soppi ci doxalin di politique bi waaye nag comme bàyyi ndégganiku rek la mën a am. mun nañ ko bàyyi tey ëllëg ñu ne procès bi commencé nañ ko buñ ko daanee day delluwaat maar di taali fële donc li ci nekk ba nekk daal mooy yëfi daal guddi la goo xam ne kenn xamagul daal kenn lay jeex guddi ji. ci ñàkk ba set boobu. caution bi bu ñu ko déposé Momar xëy na mu bàyyi ko wala mu ñàkk ko bàyyi dina am njeexital bu dee ci wàllu daan loo xamante ne xëy na mën na ko atténuer ci wàllu peine ak yu ni mel yaakaar nga ne dinañ àgg foofu. waaw xam nga àtte moom juge bi rek mooy àtte moom mooy seet li nga xam ne lañ ko teg parce que liñ ko teg soxna Ngoné dafa diis maanaam da nga jël xaalis bi maanaam da nga dem doon bind jël bindu jàmbur wala nga soppi li ko bind maanaam da nga xaalis da nga ko weexal xam nga loolu dafa nekk ay ci boo li ñaan chef d'accusation lu diis ba nga xam ne nit ki boo ko tegee ay ati at lañ koy mën a tëj ba nga xam ne nag juge bi nag mooy xool bu fekkee ne moom yaakaar na ne mbir yi ci 1 milliard 200 la xëy na bari na xëy na bariwul ak xëy na kiitam maire la député la mu woyofal ko defal ko sursis fekk am na lu mu jot a tëdd ba pare loolu yëpp mi ngi dépendre ci juge bi rek ñun mënuñu daal lu xippi suñu bët di xool di ñaan yàlla yëf yi xaw a oyof ci moom ndaxte ku
tëdd déjà juróom-ñeenti weer yàlla wax dëgg neex yàlla war nañ la nag mun a bàyyi nga dem doxi say soxla. beneen actualité jàkkaarloo bi nga xamante ni premier ministre doon na ko seq démb ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi déclaration de politique générale ñaareel bi yoon Mohamed Boun Abdallah Dionne di jaar foofe ci assemblée nationale ay farandoom nag rafetlu teewaayam waaye it li nga xamante ni ay jéego la ñu ni def na ko ci njàng mi ak it li di kon jàmm ji ca bët saalumu ko réew mi waaye it projet yu ñu gis ni am na solo loolu ñu teewlu ñenn ci ñoom seen réaction gannaaw ndaje mi ci micro yi bu Diouf. lépp déglu nañ premier ministre mais daanaka lu mu wax lépp déggoon nañ ko ba pare xam ni que ñu ngi ci vote budget bi depuis 1 mois et demi ñu ngi fi ministre yëpp jaar nañ fi daanaka lu mu wax rek résumé la boo xam ne ministre yi defoon nañ ko loo xam ne peut-être lu bees la ñoo xam ne nit ñi xamuñ ko woon mooy diminution du prix de l'électricité de 10 à 15%. defe naa loolu nouvelle lu baax la pour Sénégalais yëpp mais leneen ni vraiment loolu yàgg nañ ko dëgg yàgg nañ ko ci askan bi parce que boo ko seetloo ba seet ko mboolam lu mu fi wax déjà waxoon nañu ko te li waroon a am même li ñuy wax ay taux de croissance fekk taux de croissance amul 2 chiffres nekkul taux de croissance bu am solo te même bu amee 2 chiffres te yàgg fi la woon fukki at kenn mënu ko bàkkoo kon nañu xaar ba xam yëf yi dana dox fukki at nañu xaar aussi ndax dana atteindre ñaari chiffres ñuy soog a bàkkoo taux de croissance. waaw jàpp naa ni tey discours premier ministre bi moom daa tàngal ceeb rek parce que yàlla def nañu tey mooy 2e déclaration waroon na ñëw tey wax sénégalais bu mu defee première déclaration lan la liggéey ci diggante bi mais boo xoolee dafa ñëw rek tàngalaat ceeb waxoon lu mu waxoon ci première déclaration bi moom la répété at rek loolu mooy wax ne. kon entre si diggante bi ñaari déclaration yi jéemul def dara parce que boo waxoon sa première déclaration ay réalisation yoo bëgg a def nga ñëwaat deuxième déclaration 3 ans après nga ñëwaat encore même réalisation yoo bëggoon wax si première déclaration bi moom nga ñëwaat annoncé si deuxième déclaration bi loolu mooy wane ni dañuy wax rek ay promesse la ñuy def rek mais ñoom wax dëgg yàlla amuñu vision boo xam ne mën na doxal réew mi. xam nga discours premier ministre bi ndax daf fi jaaroon en 2014 balaa ñuy inauguré ay promesses ren yi dañuy xool li fi jaar ci diggante bi lan la ci ayam ci le président de la république dafa waxeet waxoon ni day wàññi mandaam wàññiw ko si lu ñu dugal référendum boo xam ne fitna lu ñu indil si lu ñu indil carte électorale boo xam ne 52 milliards lañ jaral tax amaluñu benn njëriñ ci diggante boobu si la ay projet pharaonique yu amul benn impact si économie nationale si lañ ko indi tiire xaalisu réew mi fowe ko ba nga xamee kenn xamul nu man dem. dëgg la mais man fi ma bëgg a accès suma intervention mooy ni intérieuru Sénégal région périphérique yi ak ci biir foofu la ndóol bi gën a nekk et politique yoo xam ni décliné nañ ko fi ne transforme pas assez le Sénégal parce que l'investissement le plus important et xaalis gu bëri gi fi ñu ko gën a dugal dafa continuer di nekk Dakar et les alentours de Dakar or soo bëggee nekk ci politique gu territorialisation da nga war a am benn générosité boo xam ni xaalis gi ngay dugal fii Dakar wala bi nga mën a dugal aux alentours de Dakar nga mën a am générosité boobu dugal ko foo xam ni gox bu mel ni Casamance wala gox bu mel ni Kédougou la doo ko def pour gox googu da nga koy def simplement dans une logique globale et pour le Sénégal. Je m'appelle Papa Songo Diouf député maire de la commune de Ngekor mooy pooru Ndayane bi nu wax route yi route mel ni route teen tubaab bi maa ngi koy wax léegi lu mel ni route Guéro bi maa ngi koy bëgg a wax léegi monsieur le ministre su ma duggee ci biir mais am naa yaakaar ne lépp solo daal mooy askan bi gis nañu seen bopp ci discours bi askan bi gis nañu seen bopp aussi surtout le monde rural ci pistes ruraux yi ak yooyu am na solo lool ci discours premier ministre bi. damaa jàpp ni ñi nga xam ne soon xol nanguwul li président Macky Sall di def ñooñu noonu ci parce que opposition da ngay gis tey nga ne lii baax na waaye dama sentir depuis buñ duggee assemblée nationale ak léegi opposition bi woote wuñu benn budget bu dul budget assemblée nationale bi nga xam ne moo leen di fay. kaddu yi daal xel rek wax fa dëgg neex yàlla parce que Casamance comme na ngeen ko xamee son excellence le président Macky Sall daf ko def comme une zone prioritaire ci wàllu développement ci wàllu désenclavement ci wàllu économie ci wàllu tourisme ak ci wàllu jàmm te wax fa dëgg neex yàlla développement moom nit ñi dañ daan ne foog jàmm am ñu soog ko développé waaye président dafa ne moom du xaar jàmm day indi kaaraange naataange lépp lay boole ànd tënk ko nekk benn comme ça ñu mën a fexe ba potentialité yu am Casamance yëpp ñu exploité ko. honorable Ndeye Fatou Guissé fekkee ma ci boole parce que discours bi da cee am benn lum ci indi
mooy li nga xam ne le président Macky Sall son excellence daf ko yokk ci maanaam mbirum Sénégal mooy diaspora bi nga xam ne daf ko fab ñëw boole ko léegi ci biir Sénégal créer des députés ñoo xam ne tey lu tollu fukki juróom ak 15 députés le président Macky Sall fexe ba nga xam ne tey ñëw nañ ci biir assemblée nationale bi. gis naa ci région de Fatick ay projets yu structurants parce que déjà am na projet yoo xam ne ñu ngi fay daw waaye annoncé na it ay projets yu war a ñëw ndax projet yi fay daw mooy le pont de Foundiougne bi nga xam ne ñu ngi koy def bu nekk un projet structurant pour la région de Fatick mais aussi annoncé na ay tali yoo xam ne moo war a jóge Fatick dem Foundiougne jóge Foundiougne dem Passy ak yeneen tali yoo xam ne ay projet autoroute la mooy autoroute bi nga xam ne dafa war a jóge Sindia jaar Mbour dem ba Kaolack loolu yëpp dafay desservir Fatick donc loolu ay projets yoo xam ne dal na suñu xel la. de son gouvernement loolu nag population la Sédhiou population département de Bounkiling dañ ci taxu baaba xam naa ni que ci bokkul budget bi tamit gis nañ ni que premier ministre wax na fi donc li jëm ci loolu am nañu certitude que bokk na ci programme incha allah dana doon loo xam ne daal population la Sédhiou ñu ngi koy xaar bu baax a baax en tout cas ci kàttanu yàlla président de la république muy président Macky Sall dana ko liggéey ba ñëpp gis ko. ñun waaw ñun sant nañu yàlla bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax sant président Macky Sall parce que tey amul secteur boo xamante ni premier ministre tey te laalu ko donc amul secteur booy tudd tey laalu ko ñun président Macky Sall muy piste yi muy PUDC bi muy bourse familiale bi muy financement jigéen ñi tey yooyu forage yi tey sama collègue bi wax na ko forage yi donc ñun président daf ñu fekkoon ci mar bu métti fekk ñu ci crise bu métti mais Koungheul muy département de Koungheul mais tey macha allah Koungheul émergé na bu baax grâce à président Macky Sall. déclaration de politique générale bi nga xam ne nii premier ministre mi ngi ko doon def tey ak suñu naataangoo ci suñu kanam ak suñu naataangoo yi nga xam ñoo nekk fii gis nañ ci suñu bopp waa diaspora gis nañ ci suñu bopp gis ci suñu bopp bi nga xam ni président ñëw na ci li mu wax tamit dañ cee gis suñu bopp ndax avant président di ñëw di nekk président doon na wax diaspora daf koy def fukkee mu réseau ak juróom bi nga xam. mi ngi noonu ku nekk kon sa gis-gis Momar ci camp ba nga féete di déterminer fa ngay xoolee ak li ngay gis ci waxtu yu bari kon premier ministre jàkkaarloo ak gaa ñi jàpp ni gudd na war nañ ko sax mën a xoolaat anam yu ñu koy defee démb janoom noo ko jàngatee prestation. waaw xam nga Boun Abdallah Dionne mooy fukkeel ñaari premier ministre Sénégal bi Sénégal am mooy boppam ba léegi. li nga xam ni am na ci ay déclaration de politique générale dem na sax ba mët fukk ak juróom wala lu ko weesu tuuti muy wane rek ne Sénégal quand même wàll woowu diggante ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi di exécutif ak assemblée xëy na waxtaan wi ak gise bi aussi lu sax la daal daanaka li nga xam ne daal mën nañ ci mën a jàng mooy lu ci bari ci déclaration politique générale yi yàlla may na ma am lu ma ci bari lu ma ci fekkee waaye ginnaaw bi nga xam ne Mamadou Lamine Loum nommé woon nañ ko fi premier ministre mu defoon fi déclaration bu am solo man ci dëgg neex yàlla gëj naa gis déclaration bu matte nii boo xam ne bii secteur boo laal premier ministre bi la ca nekk wax na ko lañ ca nam wax nañ ko lañ ca defagum wax nañ ko nga ànd ci wala nga bañ ci ànd loolu wax na ko ba mu fees te ni nga xam ne noonu la ko jàngee taxaw jàng ko ci wàllu tubaab tontu yi ci wolof loolu wax dëgg ne xel leer na nañ liñ ci xam est-ce que du woon genre bilan comme moom moo fi nekkoon continuité donc il a un peu eu le temps dérouler xool li mu waaw mais ñetti at la fi defagum te gouvernement bi juróomi at lañ fi nekk gum mais lii ñu wone ci secteur yi daal maanaam ne lii lañ namba def ak lañ ci jot a def loolu leer na ci bëtu nit ñi loolu na ci bopp nit ñi yaa xam nag ànd nga ci wala àndoo ci waaye loolu leer na ci anam boobu maanaam sur la forme bul fàtte ni nag fii ak quelques fan yu néew président de la république war na janook askan bi 31 décembre. dama ragal ni ci lii nga xam ne moom la premier ministre def maanaam da doon dégrossir maanaam li président war a wax te war a ko gàttal moom da koy yaatal ba ñëpp mën ci jot mu am leneen lu muy feeñal ci déclaration politique générale bi mooy Boun Abdallah Dionne dafa war ni daal di moom fi nekk nii mi ngi sol na mbubb man daal maa topp ci Macky Sall ci wàllu gouvernement bi comme ci wàllu parti bi loolu man gis naa ko ci ne mi ngi commencé di am ci moom yëg-yëg boo xam ne bi daal xëy na am na lu mu ci séntu mbir yi nag gudd na lool ba jékki dayo ndax moom rek wax na lu mat ñetti waxtu yàlla li nga xam ne man moom feeñal na ko ci ñi ni gis nañ ko am na ci ñaari yëf yoo xam daal gis naa ko ci muy gàkk-gàkk bi ci jëkk bi mooy am na tontu boo xam ne bi tontu nañ ko ci benn député boo ko ne yow sa PUDC bi ak siwul Mbàkke ak siwul Casamance mu ne ko président de la République wër na Sénégal
fu mu gis loo xam ne lii soxla la askan wi boobu la ñu jël def ko PUDC kon loolu xaw na pour man nekk na lu xaw a dëng dafa mel ni kon PUDC mooy fu président jaar rek comme président jaarul foofu Mbacké ak Casamance mel na ni kon foofu du am PUDC te loolu dama ragal ni ci njuumte la nekk. mais mi ngi doon préciser ci phase 2 bi nii xëy na jàmm ji coow lay taxoon mais normalement ci ñaareelu pàcc bi Casamance war nañ fa dugal seen loxo ci côté boobu. waaw mais PUDC du jóge rek ci le président moo naan def leen fii def leen PUDC dañ koy saytu ba natt bi nga xam ne mooy soxla askan wi ñu def fa PUDC du rek ne président moo naan def leen ni ñu def ko loolu mooy esprit projet. sinon kon doo jël expert fay leen président day toog rek bind ne yóbbu leen fii pour man loolu daal beneen jumte bi nga ni gis nga ko ci. beneen jumte bi daal mi ngi ci wàllu budget bi nga xam ne ni li jublu ci wàllu terre bi. li nga xam ne Sonko nee na ko xaalis bi ñaata la ndax passé ngeen ci 1000 milliards. moom mu ne du 1000 milliards waaye bi suñu dajee dinañ toog waxtaan naan suñu café ma wax la lan la askan wi dañu bëgg a xam ñaata lañ def ci terre bi. te loolu suma gis-gis loolu du tontu ndax tontu bi askan wee ko soxla du Sonko rek moo ko soxla ci ñaar yooyu daal laa gis xam ni daal am na ci ay rëq-rëq loo xam ne war nañ ko mën a jubbanti comme benn bi jubbanti na ko. bi ci des tamit mooy entre 2 tasses de café lañ koy réglé. waaw loolu moom duñ ko réglé ci entre 2 tasses de café da nga koy wax askan wi yëpp xam lan la ñuy def ci terre bi ndax Sonko li mu wax dafa leer dafa jël contrat yi wàññi ko natt ko mu passé 1000 milliards te ñun ci suñu dégg-dégg dañu ne terre bi 568 milliards la loolu premier ministre war na ko leeral waaye globalement wax dëgg ne xel lii ñu gis assemblée man rafetlu naa ko ndaxte assemblée lañ fa daan gis ay xuloo beeg xastante beeg pëccoxoo bi xaxarante bi loolu gisuñ ko gis nañ ne nit ñi daal vraiment député yi. mais à un moment donné tam melul comme yeneen assemblée nga xamante ni moom moo fi daan am yenn saa yi ñuy coow kwaas fii wax ci micro bi am ñu autorisation ñeneen ñi tontoon. mais loolu bariwul mais loolu soxna Ngoné mënut a ñàkk ndax ku wax lu mat fukki waxtu yàlla daanaka loolu mënu cee ñàkk waaye bii li ñu gis daal démb moo xaw a tane kës néew dem na ba sax ñuy kafante gi seen biir ndax bu président ne le Sénégal de tous pour tous Sonko ne ko Sénégal boo xam ne bi gaynde gi njiit li day gaynde guy nelaw la premier ministre di fecc xam nga loolu moo gën a neex ci dégg ci waxtaan ñi kafree ba mujj daal vraiment man wax dëgg neex mu reetaan ci sax quand même mu nekk loo xam ne day niroog jàmm wax dëgg assemblée bi daal nii ñu doore ci déclaration politique générale bi mbir yi leer mu am débat parce que ñi ngi soog a am débat dëgg ci li nga xam ne moo soxal réew mi pàcc yi premier ministre génn yëpp député yi ku ci nekk wax nga ci li nga ci xalaat nga ànd ci nga war ci bañ ci ànd li ma doon xaw a ñaawlu tuuti rek mooy comme déclaration de politique générale te premier ministre am ci majorité la bokk dañ doon ñaan le président Moustapha Niasse doon na mën a wañ tuuti loxo règlement intérieur bi yokk tuuti temps de parole opposition bi ndaxte déclaration de politique générale la dama ci sama gis-gis li ñuy jox opposition bi ci natt dafa xaw a néew tuuti par rapport ak li nga xam ne premier ministre wax na ko et puis ci par rapport ak nga xam ne mooy durée débat bi mais loolu yëpp daal terewul ne premier opposition bi li ñu bëgg a wax nañ ko gouvernement bi aussi wane na fi mu jëm te loolu aussi fi gouvernement bëgg a jëm leer na nañ ñi xam nañ ko boo ci àndee boo ci àndul nit ñi xam nañ ne au moins fii nga jëm loolu nag ci fan yii di ñëw loolu nag moo war a nekk li nga xam ne mooy débat entre opposition ak majorité presse bi aussi jël ko wane ko ni ñu ko war a wane. mais ci wàllu débat rapidement dernière question entre opposition majorité pour ñu bokk taabal mel na ni loolu réglé gul même su fekkee ne premier ministre mën nañu wax ni mi ngi ci disposition yi ni mu ko waxee. ku nekk war a amaat confiance ndax kuje gi bari na loo xamante ni seen xel tey na ci pour ñu jëm ci dialogue boobu. waaw premier ministre wax na ne mbir yi dina dooraat mbir yi àjjuma ji passé la waroon door àjjuma jooju jot na gisuñu te loolu aussi rëq-rëq la mais dama ragal ni ci départ gi njëlbeen nga nañ ko taxawale dañu xaw a juum ndax ministre de l'intérieur ci majorité la bokk opposition ñoom aussi dañuy jàkkaarloo moom. bi nga xamee ni ministre de l'intérieur génn na def déclaration ba feeñal li nga xam ne yoon boobu la ñuy bëgg a jaar dama gëmoon ne war nañu mën a seet cabinet boo xam ne bii moom. cabinet neutre la bokkul fenn day ñëw organiser débat yi wala ci biir administration bi sax am na ci ñoo xam ne ñi bureau organisation de méthode te Abdoul Aziz Tall jiite woon ko te mu am ñu xarañ ñu nekk ci wetam ñoo xam ne ñi xëy na ñooñu boo leen duggoon débat bi dinañ ko mën a jël teg ko ci yoon li nga ñi war a wax ñu def ay atelier ay commission fexe ba débat bi ku nekk fay voilà ba xam ne nga xam ne cabinet boobu mooy taxaw ne président lii la ñu taataanee ci waxtaan bi lii nag la mbir yii la ñu bëgg nga doxal ko bu ko defee président jaar foofu soppi waaye ne ni ñu ko bëgg a defe nii dafay mel ni juge et partie maanaam nga nekk ministre intérieur ba pare bëgg a jàkkaarloog say wujj ngeen di wax loolu du neex. gërëm na bu baax maman Seyni Ndiaye moom lañ doon dalal ci xibaaru digg bëccëg bi jaajëfal ko ci disponibilité bi ak xam-xam bi muy faral di jàpp ci liggéey bi jaajëfal la bu baax maman. jërëjëf Ngoné.